محمد المكين وعلى آله وصحابته ومن اقتفى بآثارهم إلى يوم الدين. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki Cees ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar di ñaan yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala lim ñu digal te lim ñu digal rek nag mooy sunu njariñ yàlla nañu yàlla kàttanal bañ man koo saxal ba faw di ko ñaan bu baax a baax itam lim ñu tere te wàññiwu ko dara sunu lor rek moo ci nekk cofeel bu mu am ci ñun tax mu tere ñu li ñuy wàññi ba noppi warlul ñu ni ñu bu ñu ko wattoo danañu fay yàlla nañu yàlla aar ba bu ñu ko jege fenn. ñu ngi leen di nuyu bu baax di ñaanal Serigne Cheikh moom Serigne Saliou lii ko Serigne bi bàyyee yàlla na woyof ci moom toy yu yàlla na woyof ci moom toy yu di ko ñaanal njabootu Serigne bi yëpp tamit ndax kilifa daa am solo lool te kilifa ci la ñuy natta mbooloo ci muccam la sunu mucc nekk nit nag kon daa mel ni boo koy ñaanal sa bopp rek ngay ñaanal ñu ngi koy ñaanal bu baax dimbali nañu tamit bu baax a baax ndax Serigne Saliou ginnaawam ñun ñii kenn mosu ko cee xalaat dañoo jàppoon ni dañuy dund ba dund sàppi ñu dem bàyyi ko fi waaye ci kattan ak suñu borom ak coobareem ci la ko fi jëlee ginnaawam kenn xamul woon nu muy demee yàlla kattanal ko sàmm ko ki rakkam ba ñu yore ko nu rafet ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax na lépp rafet ci ñoom. di nuyu suñu jëwriñ ji nag di Serigne Saliou Sall moom mi nga xam ni moo jiite Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni loolu mooy daayira boo xam ni Serigne Saliou woo ko sos moom lañ def muy njiit li ba daayira bu sosoo ba léegi yàlla na ko yàlla kàttanal te bàyyi ko fi. Serigne Pape ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu waa Thiès gépp di nuyu mbooleem kilifa yi fi teew Serigne Mamoun Bousso moom lañ jàkkaarloo nii Serigne Cheikh Dieng miñ toftal ak Serigne Saliou Sall moom ma fare càmmoñ nii Serigne Cheikhouna Dieng Njaareem moom itam moom ma fare nii. bis yu mel nii daa rafet fi ñu koy defee foofu doo nga mën a nekk ñu xam ne li ñuy def ca barab booba ñun lañ koy defal dañoo waroon a wut ay kaari kaar ñëw def ko ba nga xam ne buñ ñëwee li war ñun la waat waaye ñu ne dañuy toog rek di seetaan waaye sant nañ ci li jot a am. damaa bëggoon ñu waxtaan tuuti rek waxtaan bu tënku boo xam ne bëgg naa ñu fedd li kóllërante gi nga xam ne sëriñ bi bàyyee nañu ko moom ci ñetti anam. benn bi mooy ñun ñi ak njabootam suñ biir beneen bi ci des mooy barab yañ jógee lu ñu fa war beneen bi ci des nag mooy suñ digganteeg sëriñ bi ci boppam. day tënku nag waaye ñu baal ma tuuti rek wax ca la ma ca xam ak lañ ma ca digal lu ca des nag xañ na ku ko bàyyee ñi ci des danañ ko mën a yaatal. fii mu toll naxante mën a am dëgg rek ka des xam nga bu njëkk kumpa daa amoon kumpa bu njëkk nit ku daan dox guddi comme xaali guddi da ngay tiit boo dajee nit sa xel day dal waaye léegi xam ngeen ni loolu sofaan bala léegi bu guddi jotee boo dajee nit ngay tiit bu njëkk guddi ku daan dox ay xaj ngay ragal wala yu demee noonu waaye léegi moom nit liñ daan wéttali ko moom la ñuy ragal wóor na la ni koy doxi ba mu guddi boo dajee nit yaa ngi xalaat ni dana la faat mbaa dina la jël sa alal mbaa leneen bu njëkkaan kumpa daa amoon ba taxoon na ku nekk ci université boo daan ñëw ci àll bi boo ñëwee da ngay mel ni yaay patron bi yaay ñëw di seere nit ñi topp la duñ xam yaa leen di leeral léegi sii nag àdduna ak gën a fépp daa am benn waay bi wax ak man ci internet bi ma di ko laaj ba yàgg ma di ko yow fan nga dëkk ma ni ma Tuubaa Xelkom ca Xelkom léegi àdduna àgg na fépp dëgg rek a ci des borom am si dafa wax ni rabba innal huda hudaka wa ayatika nuurun tahdi bihi man tashaa'u li tax nit nangu dëgg ndimbalul yàlla la xel mu rëy du ko maye alal ju bari du ko maye doole du ko maye borom am si dañu ko jub yaa ko moom li tax nit nangu ko kii ma ayatika aaya mooy loo xam ne nit mën na cee jaare ba xam yàlla mooy kan leer lay doon nag boo xam ne xolot ku ko soog moo tax bal ko ca sant nañ baax ci jotaay beeg doxe ni sëñ Serigne Pape Diop kon nag dama bëggoon ñun dong yi ñu xam li ñu war
ci suñu biir mbir yu bari la yoo xam ne ku doon jox ci tënk lu mu gàtt gàtt dana mat juróomi yëf bi ci njëkk mooy xitsun li xormati. xitsun li xormati buñ ko waxee mooy nit ki lim am ngir mu warmaal ko fokk mu xam lim am mooy lan bu dee ngërëmul yàlla mooy lan ku ko jox ak lan lay jariñ bu ko nit ki amee dina xam ni mu koy jàppee dina xam ni mu koy wattoo dina xam ni mu koy doxalee alxuraan dani wa man yu'azzim hurumatillah fa huwa xayrun lah buñ nee xurumaatullahi nag nekkul ëtt boo xam ni dañ naan ci la nit ki toog di naafile mbaa ci la nit ki toog di jaam yàlla waaye li gënal yàlla mooy doomu aadama li ko itteel mooy doomu aadama lu mu bind lu dul loolu rek da koo bind ngir tere la ko doomu aadama xitsun li xormati nag li muy tekki mooy xam ngeen Sëriñ Tuubaa ak i doomam niñ meloon kenn ku nekk ba dajeeg rakkam mbaa magam da koy jàppi Sëriñ Tuubaa bay sàkku ci moom ngërëmul Sëriñ Tuubaa moo ni toll géej la gu yaatu gi mu yaatoog ni mu lewete ñun ñëpp war nañoo xam loolu ba di ci yaatalante xam ni kenn ku nekk mën ngaa yokkee ci sëriñ bi ci sa morom moo xam muy ku la mag wala ku la gën a doon ndaw li koy maye nag mooy fokk ñu xam ne xitsun li xormatin mooy ñun ñooy yokkante ñooy defarante ci sëriñ bi dong yu bëree bëri ñi mi wuñ di teew ci jataay yi dong yi xam nga lu tax alxuraan dafa nettali yonent yàlla Muusa bi mu koy yónni ci Firawna dane ko idhabi ila Firawna innahu tagha fa qul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha fa arahu ayatul kubra ñetti yi fokk mu daje ci nit ki ngir nit doon nit xam nga ak taski yëtu mooy baax bu sax mooy nit ki dañ koy defar mooy dañuy dindi lépp ci moom ba lépp set bañ defaatee ci moom dara rek lu mu feeñal ci moom loolay dëgg ci moom lu baree bari lu tax duñ sawar di toog ci jataayu donga yi xam nañ ni ko jaxasoo ñoom danañ la wax sa sikk nit nag dañ ni sëriñ nit mënu koo ñàkk ba gàttañ li ci mbokk mu lay wax mbokk mu dëgg nag mooy koo xam ne lu ne ci yow dina la ko wax ngir nga man koo saafara kon taski yëtu mënta ñàkk taski yëtu mooy li dëpput ci nit ki fokk ñu dindi ko ci ñoom saa boo gisee donga buy daw moroomi dongaam rek na xam ne am na lu muy def lu dëppoo wut ak yoon waaye donga bu dongaa fokk day sawar ci daje ki moroomi dongaam xam ni danañu waxtaane lu ko fàttali sëriñ bi danañu waxtaane lu leen fàttaliwaat daara ja dina taxaat ñu delloo seen ngor ak seen jom bu fekkee nag da nga leen fa ne ñu ko jaxasoo nit ñi di pexe bu boobaa ñoom nit ñi dañoo xam nga ku dem ku amul dara daa yomba tane ku amul dara boo demee dañ lay gis naan la yàlla nga jàmbaat nga sëñ bi la def wala yóbbu nangam yooyu nag nga jàpp ni da lay yéegal yow daf lay wàcc boo dajee dong yi nag sikk yi ñuy wax ak yow moo lay yéegal ndax day tax nga xam ni loo baax fa nga tibbee bu doon junni la jàppal ni amoo fa ñaar loo fa am lu mu yaatu lii la sëriñ bi yéene woon xaaj ba amoo ko fa kon nag fokk ñun ñii def xifsun li hurmatin mooy wormaalante ci suñu bopp te kenn ku nekk di sàkku ci moroomam jëmmi maanaam gërëmu sëriñ yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hadis bu guddi la waaye dani man satara musliman satarahu llahu fi dunya wal axira daf ni ko xamal ab jullit lu ñaaw loo xam ni boo ko waxoon ñëpp bàyyee ko nga nëbbal ko ba nit ñi jàpp ko te yàlla tax bu ëllëgee di nga def lu ñaaw li la waroon a tàbbale sawara ñu jéggal la ko ngir li nga suturaale woon koo gee rawatina nag ñu tudd doonga nga ni kooku day daara ja nangam la fa nekke woon day wax yëf yi ngone goo xam ni gone moom ñaar rek laa xam ne jaruñ ji muy yonante bi sallallahu taala wa sallam moom mi nga xam ne alquran moo ne ko woon woo daana xarkil trakkar ak Serigne Touba mi nga xam ne moo ne woon maham bi shahi waxta sibahi pour ñoom jëf ba jëf yi la kon nag damaa jàpp ne ab donga fu ñu koy tuddee seet lu rafet la ne ci moom nga wax ko nit ñi gën koo bëgg moo gën a rafet ngay wax ca moom luñ koy xeebe waskur mahasina ma fihim isa sukiro wala taxib ahadun minhum bima fiika dañ ni jëf day topp xel day topp jëf nit ki saa bu jëfam ñaawee fokk muy njort lu ñaaw ab saay-saay ni ñu koy xamee mooy njortam du rafet sëriñ si li tax ñu yomba nag lu baax rek lañ am isa sa ahlul mir ma i shaat sununuhu wa saddaqa ma yaxtaaduhu min tawahumi nit ki saa bu jëfam ñaawee rek njortam ñaaw bu ko defee njort lu ñaaw lu ñuy am ci nit ki nag seytaane day dem ba yàgg mu ni ko dëgg li ci moom kon nag ñun li ñu war suñu bopp fokk ñuy wormaal di suñu bopp xam ni mag mi lu mu yàgg-yàgg sëriñ bi mën na fa gone gi mujj ñëw mën na fa am lu mu fa amul
gone gi li ko sëriñ bi bëgg mag mi mën na fa am lu mu fa amul loolu buñ koy gëm dañuy sàkkuwante ci suñu bopp ci sëriñ bi ndax bañ cee xeeb benn baat benn mbir rek boo xamul woon kenn xamal la ko ci moom jar na leen lu nekk kon loolu nañ koy xam ci suñu bopp ñun suñu bopp li ñu war amul lu ci njëkk mooy hifzum li hurmati hifzum li hurmati ci suñu bopp mooy ngërëmul yàlla ku nekk ci moom daa yomba xam dañ ni ndax lu dara nekk moom rek la ñuy ub waaye ndax lu dara nekk ub du jël ub ñu bëree bëri nga dégg ñu naan maay nangam ak gént nangam ak nangam dañuy wax rek daanaka fi mu toll li nit ki gën a bëgg muy alal nga xam ne alxuraan ni innahu la hubbil xayri la sadid amul kenn ku koy wax capitalam ne nangam laa am ci muy dëgg ko am alal ju bari benn doo ko wax da nga ci ragal nguur gi ñëw enquête la laaj la foofu jëlee mbaa boog nga ragal xaaraankat yi ñëw xaaraan si la moo tax nga koy nëbbu ngërëmul yàlla comme nekk ci moom ni nga koy xamee ci moom mooy da koy nëbbu ba noppi di ko yëg di ko dund di ko wàll ñamul den daw noonu lañ koy xamee ci moom waaye koo dégg rek maanaam daanaka mën a nangam ak nangam sëñ Saliou mii kenn mosu koo gis mu ni maay nangam waaye ñëpp xam nañ ni mooy nangam mosuta nëbbutu te kenn xamalu ko lu ñaaw fokk tamit nag kon ñun ñi nga xam ne ñooy suñu bopp xëy suñu li xormati ñu xamee ko ci ñoom waxul himmati beneen bi ci def mooy itte jukaay moo mayoon Serigne Touba ma ni dara wax naan lu baax bu leen ci dara doy mbir lu mu baax am na lu ko gën lu mu baax am na lu ko gën rawat nag ku ñuy waxu murid dañuy xool sa waxin di xool sa solin di xool sa jotaay rawatina koo xam ne dañuy Sëñ Saliou ko yar foo ne Sëñ Saliou ma yor ñëpp si gi xool la ba kere ngay wax mbaa nga jëf ba waxee mbaa nga jëf nag nit ñëpp ba xam yaay kan mu luwul himmat yi itti ju kawe moo taxoon sëriñ bi ni wa hëb li naa si niyaa rida kal akbar rida kal akbar nag fu mu amee kabir am na te kabir fu mu amee shaqir am na daal mayal ki way jéere bi ngërëm la gën a rëy ni ni itti ju kawe moo tax yàlla boole ko ci ahlu badrin te digganteem ak ñoom nañ soree Sëriñ Saliou mii moo mujj ci doomi Sëriñ Tuubaa waaye xam ngeen ni kenn du lim lu baax di ko mujj itti ju kawe moo ko may saa bu daan soññee liggéey bi may liggéeyal Sëriñ Tuubaa lay wax mos wax ni ñëpp a ngi fi de liggéey bu mu daan woote liggéey bi muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa lay wax ci la demoon direct daan na wax naan war ngeen a sant yàlla bu baax nag moom mi leen booleen man ma jox Sëriñ Tuubaa dara doxul ci diggante bi addis ba yonante bi waxoon lay firi nii ki gën ci yéen mooy xar nii mooy ñi ma dund ña ca toppaat mooy ñi ma dundaat ña ca toppaat mooy ñi ma dundaat day dëgg la mbir lu mu gën a dem gën a bari yuñ ci rax yu ci bokkul kon lu ñu amoon ca daara ji lu mu bari mën naa gën a taaru mën naa gën a yokk waaye amoon nañ ko doy na rek bàyyi loolu moom ko jàpp seytaane la ko jàppaloo waaye lu baax mën nay gën a taaru mën nay gën a baax Serigne Cheikh boo gisee bi mu yeewooyee ma di ko ni lu tee ñu ñaanal la ndax mbir lu mu baax mën naa gën a baax lu mu baax mën naa gën a baax mooy lu waxul na waalan faa ixan fii na waali yi wasitoo jamaalan raa ixan fii jamaal yi mooy ki ma ko waxoon keroog mbir lu mu kawe mën naa gën a kawe lu mu taaru mën naa gën a taaru kon nag ñun ñi nekkoon ak moom ku ne jógee naa fa doy na yaa ngi deltu ginnaaw tiigoo ko mbir fu mu yokkiwut wàññeeku topp ñun kañ mbir li lay xamal ne mi ngi dox mooy danga koy xeeb waa husnu xidmati rafetub liggéey mooy mbir buñ ko nangoo danga koy xeeb jëf juñ nangu danga koy fàtte waaye li dégg yaa ngi jëf di fàttaliku xanaa koy fayantoo luñ nanguwut la mooy da nga defal nit jàpp ko ngir ëllëg bu la ko defawut nga ne ko duma la ko defal ngir ba ma la defalee nangam defaloo ma ko alxuraan daf koy tere wala tam nun tas taksir lépp looy defal nit ki ngir bëgg mu fayal la ko xam mu gën a rafet dagal ndax bu la ko defalul nga baax waaye li ngay def ngir yàlla danga koo war a def rek ngir fàtte ko yàlla moom moo bëggut jëf joo xam ne danga koy def di ci wér xuj bu mooy li nga jëf di ko naw boo ko defee suñu borom di bëgg nit ñi tamit nag koo xam ne da ngay naw li nga def da nga leen dul saf ba da nga leen a saf mooy da ngay jaar fi nga war a jaar ba noppi ba ñu yëg ni yaa ngeeg dara loolu mooy yëkkati nit fokk tamit ñu xam ko nu foosul xasima mooy nit ki tamit lu baax fokk da nga ciy doxu dinaa boo xamee ne lu baax a ngi nii nit ñi xëy nañ bu yàgg nga jóg bëgg a dabee booy expliquer nit rek di nga tardé li la war mooy góorgóorlu alxuraan xasida jaamu yàlla bu ci xeeb dara ndax afdal mu afxalu tafdil mooy nit ki boo nee yaa ko gën da nga ko war a ëpp xam-xam gën koo leer gën koo mën a toroxlu gën koo tale gën koo dëddu yooyu yu baax yi nag mënoo ëppale nit ba noppi mu ëppale la ko Serigne Touba Serigne Saliou xam ngeen ni photo yi ngeen di xool photo yi rek ngeen xool ni mu toroxlu jëmm ji ni muy jàngale ñun ñun yaroon li ñu wax suñ biir mooy di daje di fàttalikonte
di piqûre nga xam ne taal boo ko bëggee xam bu mu yànji da ngay boole matt buy tàkk ak matt buy tàkk nga roofale la yëngalaat ko tàkk bi gën a taal bi gën a tàkk waaye boo boolee ak weñ ak matt boobaa tamit du dem. donc nga bu ci bàyyee toog ci morom yi dongam na xoolaat xam ni am na lu mu bàyyi. lu ko sëñ bi doon defal. dafa am kóllëre bu ñu war a ñun suñu diggante suñu biir. nañ ko xam baax di ko jàppalante. loolu nag li ma leen ciy bëgg a leeral te mu ëppale ma solo mooy waa Majmahun Nurayni dañ ñu ko wax te sama itti la woon. xam ngeen ni dafa am yu ñu sëñ bi bàyyee. waa këram ñi tamit bi mu ñëwee daa am lu ñu yeesal ci ñoom. Sëriñ Seex moom Sëriñ Saaliwu ndax ma ne mbooloo mu nosuwut ku leen di dimbali ak te xamlikoo lay gën a jege ci ñoom dina jaxa bàyyi xel la mbooloo mu nosuwut nga ñëw di leen di dimbali ak tàqatlikoo lay gën a nuru ci ñoom fi toll doo ngay programme moom bu njëkk jëloon ni dimbali ñu am nañ tool ak yeneen yu mu waxoon ni dañu koy jox ñu bay ko waaye fi toll ñun ñu xamante wut boo ñu boolee fukki junni fokk ñu xuloo waaye buñ demee ba nosu ba miinante ba nga xam ne nit ku jël yëfi nit dana xam ni kii lim jël ci yow war na koo jël ci yow boo leen dimbalee boobaa dimbal la mën naa tudd ndimbal kon nee na nosu mën ta ñàkk nosu moom nisaam la ko wax dani daf ma ni kullu nisaamin tadullu ala tamaamil haqqi moom damaa jaaxal ndax sëñ Cheikh nit ñi dal li leen yëm ci moom mooy jumaa yaag tool yaag yooyu waaye xam-xam baa ko raw buy wax ak yow alxuraan lay wax wala hadiis du la waxee ci bakkanam mu ne ñun ñii nee na yéen sëriñ amut mu ngi leen di digal ndax sëriñ bi daal jiitu woon ci njub yar leen ci li fii yëg ñu ngi ci mi ngi ànd ak ñun bu laajee dimbali dana ko def ku dem leneen nag yaa xam ni wan yonent bi sallallahu taala ndax ne ashaabi kan nujum ayyuhum ihtadaytum samay sahaaba dañoo mel ni biddiw yi dañoo bari waaye benn biddiw boo ci roy tege ci yoon donc yi dañoo bari am na mag am xale am ku jàng am ku jàngul ñëpp a defar koo ci jaxasoo bu soobee yàlla li nga bëgg da nga ko am sëñ Pape donc yi naw naa leen lool rawanteeti nag ñii ngeen bokkal te duñuy dongal benn xis bi dama ko bañ a fàtte waaye foofu ma leeral ko dem xam nga donga yi neexuñu bëgg neexuñu àndal ndax surtout ku demul daara buy jaxasoo ñoom dama lay yërëm sax ndax dañ lay teg dañ lay wax dëgg duñ la jay te nitu àdduna bëggul kurut ku koy jay dafa am jamono bu yàgg kolomi si bi da koo mayoon soxna comme ni mu daan mayee soxna ñu may leen comme ni mu daan def rek ñi ngi da leen di may soxna dugal leen ci barage buñ xëyee nag ñun dañuy nemmeeku ñi mayoon soxna am kuñ may soxna sa bañ daal di daw biñ xëyee xam nga gars yi boo daan def noonu ni kiñ may soxna bu dawee day boo ñëwee day yërëmtul lool kooku nee na doo ko wax sëñ bi ne ko waaw waaye nag lenn da laa leen di xamal mooy sama dongay bopp yi ku naa dem àjjana boo leen gisee bëgg leen loolu nag xamee naa ni yéen ñi demut woon ci daara ji ba noppi nangu ànd ak donga yi bay dox ak ñoom ci wenn doxin am ngeen lu rëy waruf xatun wax ya ixwaanun lahum himamun dafa bokk ci lay tax nit dem mooy ngay ànd ak ñi nga bokkal pas-pas sant na leen ndax damaa bañ di ko fàtte sëriñ bi nag li ñu battale siyaar bi ñuy def chaque année yéen ñëpp yëg ngeen ko ñenn ñi fekkoon na leen ci daara ji ñenn ñi fekkoon na mu waaye yeewee ko moo ñu digaloon weeru tam xarit weeru siyaarante la saa bu ñu demee ba tam xarit gi jot alxames jëci jiitu bu susut ci tam xarit gi nañ ci jàpp siyaarante bi donc yëpp da ci dajee gub seenub sëriñ daje bu riis ngo war nañ di ko waajal xam ne dañ ni bi xadri lalika say xakat taxuus bi maa turiidu wa bihi li yum na taxus comme ni nga jàppe sa sëriñ ni nga ko jàppee noonu ngay texee kenn nañ ko màggale ngay amee xéewal ñu bare bari nag dañoo gëm ni yàgg nañ ci daara yàgg goo xam ne luñ defaat rek tardal leen doxee du tax a yàgg dafa am xisa bu wér boo xam ne dafa am ku ñëw bëggoon xéewal ay amee xéewal sëriñ bi ni ko ci batawax suuf si mu duy loxo yi ba mu suuf ba mu fees mu ne ko duyaatal mu ne ko xaju ci mu ne ko nan ngay def mu ne ko da ngay wàcc ci baax gis nga nit ki bu bëggee am fokk da ngay joxe dara ngir amaat dara mooy suma ak sarta bi yi talafa li wëcc yi axtaaka saakal xulafa sëñ Tuubaa nee na saa boo baree looy joxe te yàlla rek tax fokk mu jox la lu wuute ba dee joxe na tax a ñàkk sëñ Saliou du am dara keroog soxna Walla daf ñu koy nekk li yàlla na yàlla yokk ndamam nee na li tax mu gëm ni joxe du tax a ñàkk mooy daa am màggal goo xam ne daa jige sëñ bi sos xam ne million nee na muy kaajaay yi fu ne mu dugg am ko sonn loolu ñëw jox ko sëñ bi sëñ ne ko nag xam ne soxna Walla ñu woon na sëñ bi ne ko sa sama xaalis bi boo xaman li ma ci daj laata ma koo am
si mi ne ko mi ne ma yaakaar nañ jàpp ne ñëpp a ko am mu ne ko méngam de yow rek la yomb daanaka tuxus bii la ñuy jaaral di la ko jox waaye kurut kooku yomb ko nee na sëriñ bi net li ma koy xisa boo xam ne tax na ma xam ne joxe du tax a ñàkk nee na sëriñ bi dana ko daa am màggal goo xam ni màggal gi day jub may kaaje yi fu ne dem naa ko kaaje yi li jënti ba am ñeent fukki junni teg ko ci gaal di waajal sama màggal ne suuti sëñ Abdoulaye daal di dugg siyaar ma bi mu duggee nuyu ma tuuti ne ma man de xaalis laa ittiwoo nee na sëñ bi ma ne ko gaal boobu de xaalis si ci nekk nee na sëñ bi laa waxtaan ak moom bay jóg rek daal di jël gaal gi yóbbaale te màggal gi jigéen waaye nee na la may xat-xat laataa màggal gay ñëw amaat na ñetti lu ëpp loolu fokk ñu gëm ni nit ki li muy am du njàmbaar du pexe du ñàkk a lekk du ñàkk a solo wërsëg bu ko yàlla bindal di nga ko am joxe du ko ñàkkloo liggéeyul sëñ bi du ko ñàkkloo li am kañ mooy daf koy yokk siyaar boobu nag nañuy bàyyi xel ni daa am addi yuñ ci daan joxe dañoo santoon donga bu nekk ni lu tuuti tuuti na nga joxe junne ak ñaar téeméer donga yii rek boo kenn joxe woon mooy ëpp la ñuy siyaare waaye siyaar bi day ñëw am na addi yoo xam ne sax da nga koy rusu tudd ñenn ñi xeeb nañ joxe addi ji te sëriñ bi waxaloon na ca boppam ca siyaar ba ni addi day waxut lépp ni lépp mooy njariñu addi moo ko wax ba ni kaset banque bi ni moom dani bokk na ci njëriñu addi yi mooy day bari lu bariwul di barkeel lu bari day tax itam ci dara nekkul dara nekk fa te loolu fokk ni ci kiw gën a moo tax fokk mënta ñàkk bu ñu demee sëñ bi dafa am wax yu muy wax ak ñun dañoo war a toog taatan ko xam ni lu ñu digal mën naa nekk bakkan nag mooy def saa bu la sëb sëriñ digalee dara nga ni mënta nekk indil koy illa moo tax ñu ni jullit murit surtout murit day rëcci xel ak bànneex day tardel nit sëriñ bi lu digle mën naa nekk boo xam ne ko ci yàlla suñu digg sëñ bi lenn rek ñu war a toog jaayante fet li suñu kële da ci kanamam déglu ko laaj ko lu ñu digal mën naa nekk xew ko buñ ko sosoon kenn ak jigéen ni ko yow la war parce que sëñ Tuubaa dina ko def rawante nag ñun ñi nga xam ne ñoo sëñ bi la woon ba dara amul ñuy dund ko ñagas ñu dem ba yeewee kuy sol lu rafet yor dundul jeex ñu santaan ñu ko ñu naan mënuñu ko ak njaboot gàtt di xalaat yi nga xam ne kii la dara at na ñëw sëñ Mbàkke Madina dafa am kilifa bu mag bu ni ma daa am nit ko jóg ñëwoon jox ko turu yàlla ni ko def ba sikkar mu di ko sikkar mu xëy am ko ñëw jox ab 404 boobu moo amoon nee na bi ñu ko joxee 404 mu waat ko joxoon ñëwaat ni ko jëlaatal sa turu yàlla ndax lii ma tàmbali ñëwoon bu ñëwee day dox sama diggante ak àddina suñu borom bi ñu fonkal boppam lépp luy dox seen diggante ak àddina day dox seen diggante sëñ bi defaral leen te du ngeen yàqu lii tax ba du ngeen yàqu nag moo ko xam te bakkanam la ci gar ku ci januloo ak nu ba def loo wër def kaso bu ngay mujjee ba ñëpp di la reetaan rek waaye lim defar du yàqu kon nag nañuy liggéey sàmm suñu ngor sàmm suñu jom di dajeeg sëñ bi te di ko jox ci lañ gën a bëgg loolu tamit fokk ñu di ko bàyyi xel baax daanaka nag siyaar boobu ci leen digal yi soppeekoo nañ ciy bàyyi xel lu mel ni ren biñ demee dañoo wax ni ñu jox nañu xelkom nag biñ ñu ko joxee daa gàtt ñu xalaatoon ni te ñu koo def ay dooñ mooy comme niñ daan dooñee ci daara ji rek ñetti daara la nañ jël Daaru Xudoos Tuubaa xelkom Daaru Salaam sasee ko noonu sase gi nag liñ ci jublu woon mooy xaj na buñ ko sasee noonu lañ bëggoon ñun liñ bëgg mooy liggéey bi njëkk a jeexee Daaru Salaam Tuubaa xelkom topp ci bu ñëwee ci Daaru Xudoos ñëpp àggandoo ñu mën a ñibbeendoo waaye nag ñëpp jàmbaar la waaye bëgg nañ daal ñu gën a jàmbaare ndax Thiès gii dëkkub sëñ Saliou la woon yéen a ma ko gën a xam sëriñ bi mustaw wax fu mu jëm sëñ Cheikh bii nag da ko nuru ci doxeen lool léeg-léeg nit wax la dara waaye da lay njuuy sëñ Saliou dañ daan def buy waaj dañuy xool waaj taayam bu yoree gaal yu ndaw ñu ni Njaaréem lay yem bu yokkee ñu ni Thiès la jëm ba xam ba Mbuur foofu la daan yem waaye daaraam yi Njaaréem ci la woon Thiès gii ci la woon Mbuur ci la woon kon Thiès dëkkub Serigne Saliou la ñu ngi leen di soññ bu baax a baax ren de yi ñoom ñoo seex jenn ñii lañ dajee lañ booleel yaakaar naa sëñ Lamine arrêté naa fa say wax sax yéen lañ booleel dañoo bëgg Xelkom gi li fay defar jenn daara rek li fay defar dana mat juróom-ñaari million li koy bàcc dund ba roñ gerte gi ngooñ meeg gasoil ba dana ko mat sëriñ bi dig ñu ko ci loo xam ne ab semaine la ne ñu war na leen ne ñu nag gàdduluma leen ci xorom warul lu ma leen ci ndox yéen la war xam nga li yàlla jëflante ne sëñ bi jëflante ak ñun rek ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yaftanun wala qad fatana allazina min qablihim fala yaxlamanna allahu allazina sadaqu wala yaxlamanna alkasibin xam nga nit da nga koy nattu digal ko boo diglee lu diis rek ñi baax ñi dañu nangu ñu bon ña bañ xam nga yonent bi dafa gént alxuraan ni mu koy nettalee laqad sadaqa allahu rasulahu ru'ya bil haqq
la tadxuluna masjidal haram inna Allaha amina ba ci mujj laay ba xëy nettali ko ni guddi dugg gént na dugg màkk ubbi ko nettali ko saxaaba yi big lool xam ne yonent lu mu gént dëgg mu xëy di dem yéefar yi dogal leen dëpp leen naafeq yi découragé kalaasu Abdullahi bun Ubay yi ni yonent bi daal doyatuñu comme ñooy dem wax ñu nangam ñu dem mu deñ ñëpp découragé deltu ginnaaw ëpp sëriñ nit ku yàlla dina la wax dara nga dund ay at door a gis loolu waaye lu mu la wax dana sëriñ bi li mu leen dig dund dee gis dee benn borom xam dañuy mëj di axiiran wa mëj di awalul saramul tedd léegi tedd xaar ba màggat am teraangaayam ci man ndax wa samsu rek mu daa ka samsu fii tufali jant bi yor ak ngoon yam day leeral te du tàng moo tax fokk tamit ñu ànd ci dal ak muus léegi nag comme xel kom daal laaj liggéeyub doole laaj liggéeyub alal bëggoon nañ bu jotatee ngir yàlla jëmmi Serigne Saliou kóllëre gi ñu fekk séq ak moom alxuraan dani wala tanqulul aymaana ba'da tawkiidihaa yàlla nanguwut ko xàcc boo jëfee tàmbali nga waaye tàmbali bala mu naan la jaajëf mbete mu àggee xaw ma nu mu ko waxee sax ba ni jëf ju rafet mi ngi àggee ci matam fokk ñu di ko bàyyi xel kon ku mënta dem am ngànt rik ki jëlal sa ñaar dërëm mbaa sa junni mbaa sa téeméer natt fi la sëñ bi toll ci moom ba dugal ko ci isee xool ba xam bu déwénee lu mu lay jural ba gis sëñ Bamba ni koo ci def ak yokk nga yam fii sëriñ bi siyaar bi dañoo wax ak moom ci xel kom bi ñu waxee ba noppi ñu dem ba xel kom am ko ma wone ma waa sëñ bi yéen lu tax ngeen di dem xel kom yëgaloo ma ko ma ne ko yow bi sëñ bi ñëw yaag moo ma ànd ñëw toog sëñ bi joxe ndigal sa kanam nga naan yëgaloo ma ko am da ngaa bëggoon ma ñëw ci yow bañ ma ko waxee rek laa tàmbalee kër yi seet nu may def ba am xaalis nu ma def ba am oto nu ma def ba liggéey ba ñoom billaahi wal kitaab bi diggante bañ fa nekk bari na ñu may woo ni ma am nañ jafe-jafe nangam nit woo xam ne ma internet bi de gis naa ci nit naa jafe-jafe nangam ma ne ko góomu ko ndax jot na ma léegi mu ne ma woo ko ma ne ko woo kii am di jot di occupé ñun ñi demoon xel kom wóor na ma ni koo ci laa doon digganteem ak yàlla dinaa la ni ba ma ñëwee am naa ci xéewal goo xam ne nit xamul ni muy toog sëñ Maguette Fall damaa woo ni ma li tax ma leen di wax ngeen góorgóorlu Serigne Saliou damaa mos a woo ma bàyyi sama magasin xale ba fa nekk sëñ bi téye ma jataay bi yàgg bu lool ma toog di waxtaan ak moom sama portable di sonné moo bañ a wuyu mu sonné waat moo bañ a wuyu mu ni ma tee ngaa wuyu mu nee na ma woote ñu ne ma jaayal nañ la nangam ma demaat ba yàgg mu sonné waat mu ni ma wuyu mu ni ma jaayal nañ la nangam nee na ma mujj ni sëriñ bi teg ma fee téye ba at ni tukki comme ça ba ma téye ma am dara fokk ñu nangu jël suñu alal ak suñu doole delloowaat ko sëñ bi barke sëñ Bamba ni njëriñ la leen di jur loolu moom maa leen ko wax ñun gaa ñu bokk li nu gëm nan farlu xam fa nu jëm xel kom la ni amee ndam Cheikh Saliou rek la nu gëm ñun gaa ñu bokk li nu gëm nan farlu xam fa nu jëm xel kom la ni amee ndam Cheikh Saliou rek la nu gëm xel kom ku fay bëgg a dem seetal sa jëmm ba xam méngoo na ak la fa am loolay mbégam di sa ndam foo xam ne bii ku fa dem pour yàlla ful sa ngërëm Cheikh Saliou am ndigalam yombul te ñun moom la nu am ñun moo nu yar si gërëm te moo nu yar si mbégam siyaar bi kon nanu am xel te sax si mbégam déglul maay sartam teggil yaman naa xam boo jaar ba laq ngërëmam mbéngoowul ak jafi jam sun sang moo pindam mboolem ku daan am ndam dongom na jom bu di dem fu dul fu yàlla gërëm sun sang moo pindam mboolem ku daan am ndam dongom na jom bu di dem fu dul fu yàlla gërëm ñun Tuuba la ni daje dem Daaru Salaam këru ndam jàng ak liggéey fa am saxoo ko mooy sunu ndam li dale alxuraanu karim kuréel yi di samp di riim lii moo di bëgg-bëggam ci bii si aaray mbégam ñu fete waay way itam foofee la ni amee ndam ñoom ñëpp a xam mébétam góor ak jigéen a fa yam sëriñ Cheikh Mbakam sëriñ Saal mi nu gëm waral ba ndeel si ba xam ku mel ne moom fu mu am Cheikh Bambaaw yoonam sëriñ Cheikh Salaaw tawoo ku yi dem saxaar ci Abraham la yegg cib gaaram sëriñ Cheikh saxaar ci Abraham la yegg cib gaaram saxaar gi yaay boppam sëriñ Cheikh wagoo yaaw yoonam te wàccul Ibrahim faw mu yegg ak i ndam nu sant yàlla ndegam ñun am nan garaatu gërëm yal nan saxoo ndigalam te sax si dootu ma ñam Cheikh Saliou nee na ngërëmam te yàlla mooy leeram ku fa nduwul du ko am fa yàlla ak yonenam ku xas ba tàbbi si njëmmam mbokkam yi daal di ko xam ñuy maase fonk di yéem
ca naan la yaay sunu ndam